فرغت من الأهداء والله نورا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد الأمين وعلى آله وصحبه uli rotwaani wa tamkin. mbokki jullit yi, mbokki taaliba yi, mbokki dongo yi tërbiye Sëriñ Saalihu yi, ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp te di leen ziar, di leen wax asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp di leen ziar te di leen ndokkeel ci weeru màgg wi nu nekk muy safarul xayri. di leen jottali rek ndigal lu bàyyi ko ci Serigne Cheikh Mbacke moom Serigne Saalihu jëm si ci mboolem donga yëpp, muy ndigal loo xam ne baaxoo na ko joxe ci weeru safar wi, muy bis boo xam ne waa Lamp Fall TV ak waa Lamp Fall FM tànnoon nañ ko di ko defal sëriñ bi, muy jataayu waxtaan ci kër Sëriñ Saalihu gi jàkkaarloog jumaa ji. waaye nag ay at a ngi nii sëriñ bi am num ko bëgge woon ci aw doxin, daan nu ko taxawuloo. ren ji nag mu yeesalaat bis boobu, bëgg nañ ko daan defe nu maase ko defe noonu. ren ji mu jàpp ko juróom-ñaari fan ci weeru safar, muy dibéer bii nu jëm, di guddik mawluut, dibéer ci guddi bët set altine. mu xool nam ci daan santaane loolee lépp mi ngi koy maase di ko sàkkuwaat ak bëgg nu doxale ko noonu. loole itam jokkoo naa ci ak jëwriñ sëriñ Abdou Ndiaye bi ma jotee ndigal ci sëriñ bi ba noppi, ba leeral ko doxin wi ak ndigal li. loolu laa ñëwoon rek di ko yaatal ci mbokki dongo yëpp, ndax bis la bu sëriñ bi fonk boo xam ne moo daan taxaw lépp. ren it nam ko daan sàkkoo rek la ko yeesalaat, ndax nee na lam fa digle daal mooy njàngum alxuraan ak njàngum xasida ak waxtaani sëriñ bi. jataay yooyu yëpp nag at mu jot da ko daan topp ànd kook ñun ba bët set. mu bëgg nag nañ ko daan defe rek ca pàkk bu tedd boobu nga xam ne yàlla jagleel na ko sëriñ Saalihu, te muy pàkk boo xam ne sëriñ Touba def na fa juróom-ñaari at, ba mënees naa wax ne amul fenn fu ca nit mën a teg tànkam te du ne teg nga ko fu ko sëriñ Touba tegoon. barab bu tedde noonu nag ci weeru tedd wi mu bëgg nag liggéey boobu njabootuk sëriñ Saalihu gi maase taxawal ko. bokk na ci firnde yi li firndeel ànd gum daan ànd ak mbooloo ma fa nekk ci bis bi. ren dafa wax ne jataay da koy topp, dara du ko ci raw, waaye waxtaan wi rek lañ ko daan wan. daawul gis jataay yi xasida yi ak jasaayu alxuraan yi. ren ji nag ñi ngi am pas-pasu ñetti jataay yëpp nan ko daan defee rek ñu fexe ba mu cay teg bëtam, ndax jataay bu ci ne dañ ko daan beral keesu boppam. ñi daan durus di naan jàng alxuraan ak durus sëñ Modou Mbacke Mor ak sëriñ Modou Dieye ak sëriñ Xaadim Seen ñoo daan dajale sëñ daara yi nekk ci kër gi ci donga yi, ñu dajeeg seeni mbooloo ak ñi mën a jàng, ñu beral leen seen keesu bopp. bu fukki waxtu ci guddi jotee ñu tàmbali ba fajar di wàcc ay kaamil. ñu utaat geneen kees dajale fa ñay jàng xasida. sëñ Abdoulahad Ndiaye Daaru Salaam daal leen taxawu, Abdoulahad Ndiaye xasida ak sëñ Xaadim Fall ñu daan wooyet mboolem kuur yi
ñuy awante njàng mi ba bët set du taxaw benn yoon. ñi daan def waxtaan wi itam ñu beral leen barab boo xam ne nii fa la ñuy nekk nga xam ne njàngum xasida mi du yàq waxtaan wi, du yàq njàngum alxuraan mi. njàngum alxuraan mi du yàq waxtaan wi, du yàq njàngum xasida mi. waxtaan wi du yàq ca ñaari yee dara. noonu lañ ko daan toppe waaye nag la ca am te sëñ bi bëgg nu jubbandikoo mooy jataayu waxtaan woowu noonu ñu koy wane ñu di ko wane ñaari jataay yëpp, ndax moom mi ko santaane daa bëgg dara raw ko ci, daa bëgg lépp mu di ci teg bëtam. kon bi ma ci jokkoo jëwriñ sëñ Abdou Ndiaye wax na ma ne nañ ko yaatal te nun ñëpp ñu maase ci jàpp, ndax santaane sëriñ bi la te dongo yëpp ko bokk. kon nag ñi ngi koy xamlewaat dimanche ci guddi lay doon bu fukki waxtu jotee nag la programme bi di tàmbale. ñaan yàlla moom mi ko digal la mu ca gis nu am tawféex yi topp defe ko nam ko bëggee ba jot ca loolee. di ko ñaanal itam bu baax sunu borom yàggal ko fi te may ko ak wér. di ko ñaanal mboolem dongo yëpp di leen sant di leen gërëm. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh. yéen a ngi ànd ak seen groupe Khelcom communication. groupe Khelcom